waaw xam nga métier tailleur bi moom ba ma ko bàyyee xaw na yàgg tuuti parce que damay ragal ne damay tardé sama bopp ci côté boobu quoi. ah da nga bëgg a wax tailleur damay tardé sama bopp ci côté tailleur bi parce que gëm naa ne li ma ci d'accord waaw dama ciy xirutoon parce que damaa dem ba benn moment aussi musique bi commencé ma tënk ci lu bari parce que studio yi heure lañ lay jox aussi tamit programme moom amul temps man ngaa jékki-jékki ñu woo la nga yor liggéey jàmbur aussi mu yàkkamti nga bëgg koo boole ak sa liggéey du mën a nekk moo tax aussi mujj gi nag mën a xaaral ak ma off tailleur bi off lépp lu ma doon def concentré ci li nga xam ne nattu yàlla la bu ma teg pour bëgg ci aussi am li nga xam ne moom laa bëgg jëriñu tamit aussi képp ngi xam ne yàlla dogal na ci sa wërsëg. waaw ñun ñi nga xamante ni dañuy faral di la topp ñoom la fekkoon ci événement Ouzin Keita bi. waaw waaw Ouzin waaw programme Ouzin Keita bi waaw ñëwoon nañ ci aussi tamit sant yàlla parce que Ouzin Keita moom suñu xamante ñun ak moom lu simple la parce que dañoo dayoon benn Brioche Dorée Fadia ñu xamante waxtaan fa agence foofu jëlante ay nomba après mu dem ma dem mais su ma amee programme dama ko koy wax mooy mu am programme mu yëgal ma aussi ma bàyyi ci sama yitte yu bari nag tàggu sama ménagère samay staff ñu jox ma ndigal ma dem parce que ñoom it buñ ma waxoon bul dem du ma dem ban ma joxee ndigal aussi ma dem aussi ba ma demee it la ma fa war def naa ko fa woy na fecc na béggee naa wane naa fa doomu Jolof gi ma doon aussi loolu moo ci am solo waaw loolu la sant yàlla aussi tamit la ma ci gën a marqué mooy ba ma joué ci scène bi ba pare ba ma génnee ma gis sama yaay boobu yu fa nekk ak samay oncle lu la wax mu ne yaay doomu Jolof te man aussi tamit Jolof gi ma doon dama ko bëgg lool dama ko bëgg d'accord loolu ma acca mi ngi noonu mais nekk aussi coow programme boobu indiloon na ma coow lu bari mais aussi tamit lu nekk rek waaw xam nga rek parce que dañ ne Ouzin xam nga time boobu moom amoon na ay coow yu nan ko teg Ouzin lii la Ouzin lee la képp ku ko topp sax moom nga te man moom defe naa képp ko xam Fleur xam na Fleur moom doxul ci yooyu noonu quoi sincèrement mais nag aussi en tant que jeune artiste nga assisté loolu nan nga mën a tuddee événement bi li nga gis noonu ak coow bi ko ci topp lépp ban jugement nga ci am waaw jugement bi moo ci am mooy que ni comme ma jàpp ni moom lu mu def moom la concerné xam nga Fleur lu mu def non maanaam yëre yum sol defe naa moom moo tax Sénégal yi waaw sax nag xoolal tey yow Fleur artiste nga tailleur nga waaw non yëre yi man seetlu ma ko woon sax tu es mieux placé pour juger ci non man seetlu ma woon sax lii gars yi di wax man après non sincèrement man après laayal dégg rek gars yi naan xaw ma Ouzin Keita yëre yum sol yëre jigéen la man xaw ma ko sax man ba léegi lii sax man gisuma ko mais yow loolu yow di nga ko sol yow monté ko suuf seen man sama staff loolu ma digal ma def man sama fan sa club bien sûr man sama staff ñu ngi sama ginnaaw la yëre yi gisuma ko nag mais buñ ma digaloon na ma li nga war a jouer spectacle ma jouer ko amul la ñu ragal est-ce que xalaatoo ni coow bi la ci topp non coow mën a impacter sa carrière non xam nga sama carrière xam nga Sénégal fii nii ku ragal coow wala ko tapet doo dem mais tamit ñeme coow bu mu ëpp baaxul non nee nañu bët bu rayul seen man dëgg la waaw loolu am na mais di nga Sénégal gii ñu nekk il faut aussi tamit la ngay demee yow ak sa bëgg-bëgg te nga bañ a topp bëgg-bëgg doomu aadama yi xam nga aussi tamit nit ki mën nga def benn loo xam ne defoo ko nekkul ci yow mais na nga ko def parce que am nga loo ci bëgg. mais est-ce que tamit jekk na ci gis-gis. waaw nit di génn fu mu war a génn. xam nga wala muy doxalee yenn doxalin surtout bu la mbooloo toppee. dëgg la parce que yow tey Fleur. boo jógee ni da ngay wax tey woote jeune artiste. xam nga mbooloo mi di ñëw sa ginnaaw nànk-nànk. ba yàlla def tey ëllëg ñu lay dégg fu sori. kon na la leen ne képp ku topp sa ginnaaw rek. ni mu la bëggee. d'accord ak noo mënti solo ak noo mënti def rek noonu la lay bëggee ba da lay imité. donc est-ce que jotul tamit. artistes yi ñuy gën a xoolaat seen bopp ci seen ay accoutrement te xam ne seen topp seen ginnaaw dafa bari. waaw loolu moom am na parce que nit ku ci nekk aussi da ngay seeraal ni ne buzz bi moom fi nga koy bàyyi. succès bi danga ko fiy bàyyi xaalis bi danga ko fiy bàyyi mooy maanaam nga am benn carrière bu rafet li nga xam ne aussi tamit nag ŋàññi bi moom mënu see ñàkk mais nga def li nga xam ne aussi tamit nag ëllëg la doo ci am benn jafe-jafe ak sa borom. te ngeen bàyyi xel ci benn affaire tamit. muy nuñ koy waxee parents yi léegi dañuy yar ba nga toll ci ay 12 ans 13 ans. nga commencé di seetaan télé. di gis ni kii moo ma neex kii laay topp kii laay roy. kon li ci des ci moitié éducation bi ku mën nañ ni. star yi ñoom ñoo koy defaat. ci jeunes yi donc yéen tamit da ngeen ci am
part de responsabilité ouais waaw loolu am na mais xam nga nit ñëpp duñu benn xam nga nit ku nekk ak sa staff lu mu lay conseil nit ku ci nekk ak yow sa gëdd ak sa personnalité man defe naa ne sama staff du ma mës a xelal na ma solo col bi nga xam ne da ngay wàcc sur scène ñëpp di la joobe ñëpp naan la fleur man xam naa du ma ko mës a digal mais nag keneen nag aussi moom la muy def ak moom la tax mu def ko man xaw moo ko mais man nag fleur moom bëgg naa ñaan naa yàlla am carrière bi nga xam ne aussi danaa dugg ci musique ba bàyyi musique te du ñàkk na aussi ñu wax parce que nag da ngay am ay soppe am ay noonu mais ñaan naa yàlla dugg ci musique ba bàyyi te kenn du ma gisee yenn colin bu bon wala yenn waxin yu bon loolu laay ñaan yàlla. léegi wax nga ko léegi nee nga yow Ouzin Keita yàlla def na ngeen tase woon ci benn brioche. di waxtaan ba échanger ay numéro. même bu dul dara sax en tant qu'artiste war nga ko mën a joxe. war nga ko mën a lancer benn message maanaam nga conseiller ko daal ci côté boobu. waaw parce que nit tamit. matul dañ koy nit matul dëgg la waaw nit matul aussi après man ak Ouzin Keita déggante neen ba bof bi jëree gars yi naan Ouzin li Ouzin lee après ma woo ko ba ma ko woo aussi li ma ko wax la moom mooy que ne doom yaay mun naa mën a ko moytul xaj na aussi dafa juumoon parce que nit ku dul juum amul mais li ma koy conseillé rek moom mooy que ni mu gën a dëggal boppam te xam ne fii ni succès bi da nga ko fi bàyyi comme lu ma ko sànq ak xaalis bi yëpp na fexe am wéy bu rafet boo ko amee rek am nga lépp te fu mu nekk nii moom loo fi am rek da nga ko fi bàyyi léegi nag lu may conseil Ouzin sama xarit nga sama lépp gën a la concentré ci sa musique te xam ne sa musique li nga war a mën a am moom moo la koy may mais pas li ngay sañse staff bi aussi tamit jàppale leen ko parce que yéen a koy war a def loolu baax yéen a koy def loolu bon fexe leen aussi ngeen di ko defloo li nga xam ne moom maanaam bu ko defee du ci am benn rëccute parce que tamit artiste la nga da nga dem foo toll fi nga xam ne yow moomatoo sa bopp doomu aadama yi ñoo lay moom yow da ngay xool aussi tamit lii say fan si di bëgg nga di ko def mais nag pour même benn faute la def nga ko dégg nga ci lu bari Sénégalais di la ko wax léegi foofu jàngaataat nga xam yow ëllëgee lan ngay mën a doxalee sa carrière te gëm naa ni man dootoo ko defaat parce que waxtaan nañ ci lu bari. du ma dem de damay dugg lu sama yoon nekkul. sa chaîne bi li muy signifié waaw bii non bii moom xam nga rek bii sama yaay moom ko jox. sa yaay jox la kër brisé. non sama yaay sama xarit la xam nga rek. waaw mais sama yaay sama xarit la rek moom moo ma jox. waaw mais xam nga sama xarit la ci kanamu gars yi ba may ñëw moom ma takkal na ma aywa doxal ak moom ma doxal ak moom sama waay la quoi. Aïcha doomu Jolof lu tax nga jël slogan boobu. doomu Jolof parce que doomu Jolof la. parce que doomu Jolof la. doomu Jolof parce que doomu Jolof la. waay doomu Jolof la. doomu Jolof wala yaakaar Jolof jóge fa nekk ci leneen mais jëluñu slogan boobu. waaw xam nga Jolof dafa am lu fa am mooy que dafa am ay artistes yu bëri yu fa nekk ndeysaan ay jàmbaar leen nag parce que ñoom ñoo ñuy ñemeloo ba tax tey ñu ñeme mooy maanaam que ne nit ku ci nekk man lu may xeex mooy que ne Sénégal ak lu mu toll bu ne Youssou Ndour na fii la dëkk Wally Seck na fii la dëkk Abdou Guité Seck fii la dëkk Baaba Maal fii la dëkk mais Jolof doo dégg benn mën ngaa compter 10 artistes yu gën a mag Sénégal doo si dégg benn doomu Jolof d'accord man nag fleur loolu lay xeex di ñaan yàlla fii ak ay années néew fu na ndaanaan bii na fii la dëkk ñu ne ndaanaan bii la Jolof la dëkk moom lay xeex te dana am incha allah bu neexee yàlla. macha allah ñu bëgg ñu wàcc dernier bi bokk. dernier morceau bi. non attends question boobu sax xaaral ma ko. aywa aar bi yaatu na. waay te lu mu yaatu tamit ñi fi nekk bari na sûrement am nga ci idole. waay waaw am naa ci idole ki nga xam ne tey moom moo tax ma bëgg musique moo tax tey ma doon li ma doon dama ko taayee di ko wax mi Abdou Guité Seck parce que imité naa ko ay at yu bari mu jàppale ma ci lu bari aussi tamit teete ma di ma xamal lu bari ci musique. te li ma am nag ndar boobu la Abdou Guité Seck maa ngi koy remercier bu baax aussi di ko remercier tamit bu baax parce que albumam bu mujj bii nii ndeysaan jàpp na ma ba ci loxo ñu bokk ci te boo ko neexoon mu bañ ma cee boole parce que bëri na te ñu doon imiter tey ay Abdou Guité 2 te tey boolewul lañ ci loolu kon ba ma liggéeyee ba yàlla def tey Abdou Guité jël ma boole ma ci albumam damay sant yàlla bu baax a baax waaw te xam ne aussi tamit jàppale na ma ci sama carrière lu ci bëri même bu nekk sax ci financière jàppale na ma ci xel lan laay jaar ak fan laay jaar ba du ma dugg ci yenn kàmb yi. waaw ku nga jiitu. ci néeg bu lëndëm moo lay won fi ngay toog. ñoo lay won yoon dëgg la waay aywa. waaw ñu gis ni tamit yow am nga benn son bu neex boo génnee. son boo xamante ne da nga ci jël instrumental Wally Seck son bu neex nga travail waat. waa affaire yooyu. waaw son boobu mooy kooba bi nga xam ne moom laa jëlaat reprendre ko tuddee ko doomu Jolof muy son Wally Seck muy Faramareen
Faramareen boobu avant ma koy joué daf maa neexoon dama doon toog sàkk fajar gi noonu balaa may yow su ma jaayee sama téléphone rek dama koy play di ko déglu moo tax ba ma demee ba benn instant ma ne il faut que son bi comme que Wally Seck dana Faramareen parce que man dafa gëm Faramareen bu mu doon man tamit ma ne il faut que ma ëlbatiku def ko doomu Jolof parce que man tamit dama gëm Jolof. D'accord loolu moo tax ma def son bi aussi sant yàlla ci son bi que ne yóbbu nañu fi nga xam ne tamit maanaam fu bari quoi. waaw dama liggéey yàlla def ma yegg si fii ti taluma leen sama yoon lay toppatoo ndax doomu Jolof bii lay ñoo di man te duma ci leet na yàlla ko def ci man sama yoon lay daw te sori na fu ma jaar ñëpp daw jege si ma ne ma jàkk seen bët amatuma lu may pour vete tàmbaleegu ma woo ma man sama WhatsApp woo ma man sama WhatsApp xam nga ni man doomu Jolof la pur xam nga ni man doomu Linguère la pur kay wan ma li nga mane ma wan la fi ma mane oho doomu Jolof moom laa doon moom laa gëm yaay doomu Jolof doomi bun la doomi gon la doomu Jolof ba ma doone Baye Fall c'est bon aywa ndeysaan aywa waaw xam naa da nga ne xoolal waaw naa lay woo na nga ne occupé dama lay woo di la invité non da nga koy topp lu sës dëgg la non loolu de dara parce que aussi tamit loolu la ñuy ñaan yàlla xanaa di santaat yàlla bu baax a baax kenn aussi tamit ñi ngi ci yoon buñ gëm muy yoonu musique di ñaan aussi tamit gars yi jàppale ñu ci rawatina nag doomu Jolof ak waa Jolof waaw dañuy sant yàlla baax aussi di remercier waat gars yi nga xam ne tey ñu ngi ñuy jàppale te aussi xàddiwuñ ci fleur benn yoon parce que depuis suñu début carrière ba léegi ñu ngi ñuy jàppale rawatina nag waa Jolof yi nga xam ne tey li ma doon ñoom la aussi tamit fépp fi nga xam ne fan si tey mi ngi fi mi waa Gambie mi Sénégal Dakar fu mu mënti nekk rawatina Géejawaay gi nga xam ne man maa ngi fa aussi di leen jaajëfal bu baax di wax ne aussi tamit fleur benn ndaw la bi nga xam ne day doog a dugg ci musique yàkkamti na nag mais nag aussi ñaanal leen may parce que ñaan laa gën a soxla di remercier tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ma jàppale di leen fàttali événement yi nga xam ne ñoom leen jëm muy le 12 octobre bi incha allah ñi nga xam ne aussi tamit ñëpp ñu ngi ciy jàpp rawatina aussi tamit jim borom TFM mi nga xam ne day sant tamit dañoo jàppale ci lu bari parce que suñu programme Mbour seen petit gàlla bi moo tax ñu joué fa ak joué bu mucc ay am fa benn fans bu dëgër aussi parce que ñu ngi fa bëgg dem aussi pour samp fa benn base Fleur Family ak bi nga xam ne moom mooy final seen petit gàlle bi ndeysaan bu mujj bi mais Dakar Guédiawaye stade Amadou Barry jim jërëjëf gis nañ sa taxawaay di wax aussi tamit ne gars yi neen préparé le 12 octobre soir en live bi nga xam ne moom la ñuy waajal ñu war koo defee Linguère di ci gërëm aussi sponsors yi nga xam ne ñoom ñoo ci jàppale ñu ci mel ne tey waa mouvement Siggil Linguère nekk ay jàmbaar nekk Jolof dafa def liggéey bu am solo di jàppale ku mëntu doon gis nañ seen taxawaay aussi di remercier seen président mu nekk Thierno Sankré gis na yow tamit ne doomu Jolof nga yaa ngi jàppale ku mëntu doon ak ki nga xam ne moom mooy Xaalim cosmétique nekk borom baax nekk sama doomi ndey di ma jàppale ci côté bu nekk ak ki nga xam ne tey moom moo nekk ñoo yor usine ndox mi muy waa Peter ki ñun ti maa ngi leen remercier bu baax a baax di wax ne ngeen jàppale Fleur parce que Fleur doomu Jolof la actuellement dara tax koo jóg lu dul Jolof loolu ci mën a taxawee ngeen taxaw aussi tamit di leen remercier yéen ñi nga xam ne aussi tamit ne macha allah di remercier aussi tamit yi nga xam ne moom mooy suñu tonton muy Aliou ngi Ndiaye ndeysaan léegi cuglu cigli njiglaan sere njaajaan Ndiaye kooku léegi cugli njiglaan sere njaajaan Ndiaye waaw kooku noonu waaw kooku moom kenn la ci man tonton Ali ak sa soxla su baax jooju naan ko Tata Gaye Wilane ak Salimata Sow borom barke ji ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ak ki nga xam ne aussi mooy minute Tata Aliou Habib Si Malick ndeysaan dañ naan xew-xew yi ayut def naa li nga def Jolof ba tey gars yi ñu ngi koy wax ñu ngi leen remercier bu baax Sàmm Ndiobel Ka nekk ministre de l'élevage tey yaa ngi ñuy jàppal aussi ci côté bu ci nekk di wax ne aussi man doomu Jolof laa liggéey rek moom ma tax a jóg aussi loolu leen mën a jàppee ci projet bi ngeen jàpp ko ci mais nag maa ngi gërëm aussi tamit képp ki nga xam ne doomu Jolof nga di kontaan ci yéen bu baax a baax di gërëm aussi sama staff ñi nga xam ne ndeysaan aussi ban ma jàppee ba léegi bàyyiwul ma te xoolewul ma dara ñoom ñooy nuqi seen xaalis di ma defal mais man amul benn xaalis bu ma leen defaree gum pour l'instant mais dañoo jàpp ne war nañoo àgg ak Fleur fu sori rek moo tax ñi dama jàppale ak sama fans club aussi Fleur Family sant yàlla yàggagut mais mën nañu wax ne raison bu ci nekk ci Sénégal am na leen fa samp kon nag dañuy sant yàlla ci loolu noonu di ñaan aussi mu yokku di wax ne fi ngeen may séen danaa fa àgg parce que gars yi ñu ba danaa grand théâtre mën a gën ba Bercy incha allah te dana am parce que gëm naa sama bopp te taalibe Seexul Xadim laa dara jomb ma